يا رسول الله محمد يا نبي الله محمد ابن عبد الله محمد صفي النبي محمد بنو ريري يا بنو جحلي يا دولة صفي النبي محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 مني وشعني يا الله مني وشعني يا الله مني وشعني يا الله وأنا عبد مملوءا والأشياء مقضية ما في تخفيف شقاء ربنا ظرفيا وأنا نظري متروءا فر أرحم وفي الحياة من نطفة ثورني من نطفة ثورني من نطفة ثورني يا قلبي ثق بالله فهو الموت المانع وارض بحكم الله أنك إلي راجع أنك إلي راجع ماذا في علم الله والخير في الواقع تدبيرك ما يسوى عن تدبيرك دعني عن تدبيرك دعني عن تدبيرك دعني عن تدبيرك دعني سلم تسلم وعلى أن المقضي كائن من خوى قلبه في الدنيا متهنئا في الدنيا متهنئا في الدنيا متهنئا في الدنيا متهنئا قد أتانا في الأخبار عن النبي المقتال أن أفضل الأذكار لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 الله قد أتانا في الأخبار عن النبي المختار أن أفضل الأذكار لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله إلا الله الله لا إله إلا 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 ما شاء الله ولا قوة إلا بالله maa ngi nuyu ñu mbooloo bu tedd bu sell bi toog foofu noonu di ñu bàyyi xel ci dëkk bu tedd boobu waaye ci gox bu sell boobu du Ouest Foire di leen wax yéen ñu toog foofu yëpp sang yu góor yi ak sang yu jigéen ñi bokkal yàlla di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah di am mbégte ak kontaante ci bés bi nga xam ne tey wax dëgg yàlla mooy suñu fukki fan ci weeru koor ci at mi nga xam ne mooy atum 2023 tombeel muy le 1er avril di am mbégte di santaal yàlla mi nga xam ne moo ñu boole ñu àndoo ci buumam gii di waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu di nuyu nag sama yaay Fatimatu bintu Rasul Njaay
ni ma koy waxee saa su nekk rek muy yaay ji nga xam ne ku jël boppam jébbal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg-bëggam di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léppam di moom waaye ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci daara ju tedd ji nga xam ne mooy soppey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Ouest Foire. bu loolu jàllee may nuyu nag sang yu góor yi nga xam ne ñoo ngank daara jooju yëpp di ci gital nag Cheikh bi Aïdara ñoom it Oustaz Mbaye bàyyiwuma kenn maa ngi leen di nuyu di leen béggee di nuyu sama yaay Mariama mi nga xam ne moom mooy ndeyu daara ji maa ngi koy nuyu di ko ziar ki turu sama yaay Fatimatu bintu Rasul Ndiaye. émission bi nga xam ne tey mooy sunu première émission wala boog sunu première édition ci weeru koor muy sant yàlla sama yaay def ko mu nekk bés boo xam ne daf ciy sant yàlla mu nekk bés boo xam ne dafay gërëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ko yàlla defal waaye ci jokk gi nga xam ne jokk nañ ko ci moom. ginnaaw sant googu ak yéen ñi nga xam ne yéen a toog foofu tey ci bésu weeru koor bi ci bëccëgu weeru koor bu tedd bii nga xam ne nekk nañ à distance bu sore lool waaye xol yi sore wuñu ndax sunu yaaykat dafa nekk koo xam ne li muy xeeñtu yëpp mooy yàlla ak yonenti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. looloo waral tey mu joti ba bi mu organisé lii mu ne bu ma sañoon yaa fiy teew waaye moom xam na ne man teew naa. mu am yéene nag ne ma nag dangay ñëw bokk ci participation yi donte ñaari kàddu la nga sànni ko fa mbokk yi lépp loo xam ne mi ngi wàccee ci jàmbo xeebu bi nga xam ne du dara yàlla def mu nekk ci xol yi te nekk lu ñu dégg te topp bi jaaxi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di leen jaajëfal nag ci pas-pas bi ak yitte ju kawe ji nga xam ne def ngeen ko ndax li yombul ay mag yu mobilisé wu ànd ak i ndaw dara ñaru leen lu mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu dara fay ko mbokk yi ci yàlla. waaye may nuyu nag de passage sama ñaari taalibe yooyu nga xam ne ñu ngi noonu toog bokk ak man jataay bi kenn ki di sama yaay di sama xarit di sama soppe waaye mu jaay lépp jëndee ko ak taalibe ànd ak man te yàlla tax muy sama yaay ajaratu yaay Oumy Guèye mu ngi noonu toog maa ngi jàkkaarloog moom yaram benn neexul tax fan yëpp moo tax teewul ci jataay ba waaye ku ne xam na ko ci samay mbir ak samay bëgg-bëgg lépp loo xam ne rek soxla naa ko rek sama yaay teew na sama taalibe boobu teew na macha allah. di ñëwaat di wax ne sama rakk it mu ngi teew di koy wax soxna Soda Ka soxna Soda it di koo xam ne su ma ne yaa Oumy Guèye ñëpp xam Soda ndax lépp loo xam ne maa nga ca mi ngi ca dañ leen ko yéexee wax sax ñoom ñëpp waaye am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi taxaw pour participer ci jotaay tey bi en ligne incha allah. di wax ne maa ngi wax sama yaay Fatimatu bintu Rasul Ndiaye bés bi ñu ngi ko maree leen maa ngi leen di ñaanal yàlla seen fan yàlla gudd suñuy fan yàlla gudd ndax ñaar lañ yoo xam ne soxna la ak borom kër ñu nekk ñoo xam ne ñu mat a bàyyi xel lañ maa ngi leen di ñaanal yàlla bés bi yàlla bu nekk suñu mujjanteelu daje. waaye di leen wax tamit alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi santaat buur bi tabaraka wa taala moom ñu yombalal lii nga xam ne tey mooy jokkoo gi ak jokkalante gi ndax yàllaa ñu ko santoon waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu mu tegal ñu ci nag ne ñu innamal mu'minuuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum mu ne yéen ñi gëm ñëpp ay mbokk ngeen ay julit yi ñi gëm ñëpp te doon julit rawatina kon jàppoo gi moo ñu war àndoo gi moo ñu war. waaye bu loolu jàllee tey nag ngeen wax ni dañu ñëw tey ci première édition bi akku dëkkandoor ak mbokkum julitam wala akku dëkkandoor ak mbokkum dëkkandooram. mbokk yi mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ñun ñëpp ñu war cee bàyyi xel ndax dëkkandoor dafa foor tey dëkkandoor tey moo indi tey jii sama yaay jiite taxawal lu mel nii ngir sant yàlla waaye moo waral mu taxawal lu mel nii ngir gërëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla yónni ci ñoom. dëkkandoor nekk loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk nañu di ñu dénk ba mel ni ki ci dëkkandoor jamono bu nit ki génne àdduna dëkkandooram daf koy doon li ko waral mooy dëkkandoor mbokk la te damay wax ne mbokk gi gën a foor mooy bi yàlla ne innamal mu'minuuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum googu mbokk moo gën a foor mbokk gi nga xam ne mooy mbokku deret ndax yàlla balaa muy indi mbokku deret mbokku googu la waxoon ni jàppante leen
mooy leen ci bu mag yàlla gi te ngeen doon benn mbokk googu tey moo indi dëkkandoor ndax képp koo xam ne yaa ngi dëkk ak moom sa mbokk la tey am na koo bokkal benn ween bu la dara dee métti tey mbokk mi nga xam ne moom nga toogal tey moom ngay njëkk a fëgg donte bu ngeen déggoowul sax moom ngay fëgg ne ko jógal da lii may métti wala mu dégg ko daw ñëw ci yow kon dëkkandoor nekk na loo xam ne lu mat a bàyyi xel la lu mat a waxtaane la lu mat a saytu la tey xàq bi ci nekkit ñu di ko bàyyi xel di ko moytu ndax ni dana yoreel mbokkum dëkkandoor xàq boo xam ne dana ko tàddeel ëllëg yomal xiyam waaye dana bokk ci li nga xam ne mën naa yéexal ak demam ëllëg mën naa nekk li nga xam ne gàllankoor lay nekk ci moom ëllëg bu koy isaab dëkkandoor nekk loo xam ne lu mat a seet saytu la lu mat di bàyyi xel la lu mat di jàngat la kon mbokk yi xam naa ni damay nuyoo rek daal di koy gàttal noonu bàyyi leen ak kàddu gi ba nga xam ne rek ñu toog foofu te war a yaatal tey ci dëkkandoor dina ci ñëw waaye thème la boo xam ne damay wax ni ñun ñëpp war nañ ci jàngat ndax njaboot gi ci biir ak mbokk gi ci biir ak wàllu yaay yeeg baay yeeg ñëpp ndax nekk na mbir moo xam ne bu jagee rek àdduna jag ndax tey dëkkandoor rek ngay xool tey sa mbokkum jullit lu nekk sa dëkkandoor nga mën a yëkkati lu ñaaw teg ci moom waaye bu dee boo amee ak rafetal ak li taxoon yàlla ne gëm ñëpp ay bokk ngeen du ñu seetee loolu du ñu yàqante du ñu defante lu ñaaw su boobaa rek nekkin bi dafay rafet kon loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daan dénkaane ba mel ni ki mbokk dëkkandoor boo génnee àdduna daf laa war a doon li ko waraloon nag lii la ndax dëkkandoor mooy mbokk mi gën a jege ci mbokk ndax boo ko seetee bokk na ci balaa mbokk ak deret gi wax naa leen ko léegi yàlla mbokk gii la gënoon a reconnaître ndax dafa xamoon ni comme que ñun ñi bokk ñëpp ci benn bokk ak deret gi duñu bokk fa benn place buñu dëkk ndax suñu xàmmee ko rek ku nekk xëy kàddu sa bu dem waaye nag ki nga dëkkal ci dëkk bi kooku mooy sa mbokk ndax balaa mbokk gi sori di ñëw moom fekk na teew na ak lu mën a xew bu neexee bu naqaree kon xam naa yéen mbokk yi toog di ma teewlu maa ngi am mbégte kontaan di gërëm sama yaay waaye di sàkk ñëpp ñu ñaanal ko yàlla gudd fan ak wér ak képp koo xam ne mu ngi ànd ak moom ci liggéey bi moom yaay Fatimatu bintu Rasul Njaay ndax yéeneem ak bëgg-bëggam du dara lu may rek dina lislaam jëm ca kanam dina lislaam jëm ca kaw waaye ñu nekk ay soppee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saa su nekk mu ngi koy jëmal saa su nekk mu ngi koy fuuglu saa su nekk rek mu ngi xeeñtu kuy xeeñtu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom yaay Fatimatu bintu Rasul mu ngi lay xeeñtu waaye nag loolu yëpp ci xeeñtu googu moom dafay tënku tey ci thème bii nga xam ne joxe nañ ko tey ci première édition bi mooy ak mbokkoo ndax tey ak mbokkoo juddoo na suñu diggante tey ba mu def ma may taawam bu jigéen ak mbokkoo juddoo na tey ba nga xam ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw Zeyda Soxna te tey teewul tey ñu ngi ci ginnaaw yaay Fatimatu bintu Rasul Njaay kon xam naa damay bañ a gën a guddal rek ndax temps amul waaye liñ mën a yaatal ci mbokk yaatu na ndax benn bu ci nekk biñ leen limal mën nañ cee nekk du duñ ko jeexal dañ leen di bàyyee kàddu gi ndax am na kilifa yoo xam ne ñu ngi toog te li leen tax a ñëw mooy bés bi li leen tax a toog mooy taaral bésu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ku wax Fatimatu bintu Rasul wax dëgg yàlla xam ne bés bi yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral te moo ko moom kon ñu leen di balu xaq di leen bal xaq di ñaan yàlla moom mi borom jéggal mu saxal jéggalam ci sunu biir bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di taaxeerlu nag di teew di bokk ngeen événement bi di wax ne ngeen soxlaa waatee ñu jël kàddu incha allahu rabbi dinañ ko defaat ci kàttanu yàlla ndax fas nañ ko yéene ànd koog yéen ba keroog ñuy lalli incha allahu rabbi. sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi tedd yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullah kàddu yi yu gàtt lay doon ndax dañoo tànt jàpp bis jàpp waxtu wa ñu waxoon xaw na weesu tuuti te ñu tànn itam tem am mbokk mu baax mbokk daara bu ko war a waxtaane moo tax dañ koy bàyyi ak loolu yenn saa nga def jotaay ñu joxe tem am ko war a waxtaane am ku jël kàddu dugg ca tem ba lool ba kiy wax bu ñëwee sax dootul xam lu mu war a wax kon ñun bu ñu mënoon a bañ a jël kàddu ndax gañe temps bi dañuy bañ a jël kàddu waaye comme it dañoo ñëw ci béréb bi nga xam ne itam suñu quartier général la njaboot gi yëpp ñoo jaboote leen ci wàllu diine
waaye ci njiitu suñu mag Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Aidara imam yal na yàlla dolli ko wér ci taxawu ko waaw léegi la fi jóge nee na kii na sama wet di imam Salif Niamar ñu bokk jumaa di bokk daara ji même Chérif bu ñëwutoon bu ma teewee rek teew na bu ma teew na fa su ma ñëwul woon moom ñëwul bu imaam Salih teewee teew na fa teew naa fa du diggante imaam ak imaam déedéet suñu diggante ay frère la ay mag ak ay rak parce que li ñu seq sax ëpp na imaam ak imaam ñaar fukki at ak lu topp ñu ngi ànd mosuñu am benn di problème njabootam sax lu mu koy def digre la kaa yaa koy def loolu yaakaar naa passé na foofu kon nañ ko ñaanal wér di nuyu nag suñu kilifa yi fi toog bu ñu nuyoo alxaaji Bàcci Sàmb rek mu yóbbaale mbokk yi ci des yëpp borom jotaay bi dana yëm lim ñoom ñëpp incha allahu taala kenn ku nekk sa tur alxaaji Mouhamad Lamine Sène duñ ko présenté moom mooy borom jotaay bi ak suñu mbokk bu baax bii nga xam ne moom itam ci diine rek lay xëy di ci gont alxaaji Mouhamad Sène yal na yàlla fay leen yiw Adja Ndeye Fatou ñu ngi lay sant di la ñaanal yàlla yaa groupe Sopp Nabi yëpp nag ku lim doo matal waaye ñi fi nekk ñëpp suñuy soppe lañu suñuy jigéen lañu suñu wettal lañu suñu lépp lañu ñu gisee ñàkk gisee jot amul nga mën di dem kenn ku nekk kër loolu rek nit ki am xew nga ñëw taxawu ko ci bisam ci bis bu nekk yaa ngi ci loolu ñett ba ñeent bu ñu xëyeeg léegi fii mooy suñu ñetteelu jotaay xëyoon nañ fi ñëw jàng fi kaamilu alxuraan ànd ak njaboot gi mu dal di ñaanal def lu rafet ñaanal mbooleem ñi mu bokkaloon Sopp Nabi ci nekkatuñ fi waaye ñaanal ñi nga xam ni sax bokkuñu ci woon waaye seeni mbokk bokk nañ ci macha allah subu li subu mag am ñu ma ñaanal sax ñoo xam ne bokkuñu ci woon ay dëkkandoo lañ woon yal na yàlla fay leen yoon boobu ak sa taxawaay boobu ngeen nga def ba muy sa xalaat yal na yàlla taxawu la ak ñi nga bokkal Sopp Nabi yëpp bu ñu nee Sopp Nabi sax ñëpp ngi ci biir macha allahu taala Sopp Nabi moom kuy julli rek yaa ngi ci biir xanaa ku dof rek mooy bañ yal na yàlla taxawu di nuyu nag ngeen may ma nuyu sama turandoo mële Khalifa Diallo Khalifa Babacar Diallo ñoo bokk turandoo dama leen di nettali sama diggante ak moom dafa yàgg ëpp na jiitu na Ouest Foire waaw jiitu na xanaa léegi ma 30 ans muy nit ku baax nag am yitte lool muy ne ci fonction sax doo xam nan la doon kaale bi rek lay doon yàlla def nag dañuy jaawale maak moom dañuy jaawale ci lu bare yenn saa ñu gis ko fenn jàpp ni ma na yenn saa ñu gis ma fenn jàpp ni mooma yàlla def mu dem Ndar di ñaani soxna kër Alaaji wax Sëñ Malick Diop Thierno Diop nekk sama xarit Thierno Malick nekk sama xarit lool muy nit ku dëggu nag caaxaanoo ko ci dara bi mu demee di lamati mu gis kenn ko man la Khalifa mu gis ko rek jaawale ko man ni ko Imaam Ndiaye Khalifa Ndiaye yaa ñaar si jabar yow moom duma laaj dara dama la koy may dëkk daf ñoo jaawale kooku ne ko du man la Khalifa Diallo waaye mu ne ko nag niroo bi ngeen ñëwoon Imaam Ndiaye te nga xam ko ci laa la sukkandiku may la jabar c'est que loolu kooku di suñu woon rek mu dem fa yëgoowuñu mais niroo gi ñu niroo mu ne ko yow niroo bi nga niroo Imaam Ndiaye tax na du ma la laaj dara du ma la yombal yëpp kon léegi googu mooy dëkk xëy na sax niroo nañu macha allah waaye maa ko dàq yaakaar naa ni sax Khalifa ñu ngi lay nuyu kon ci gàttal loolu moom la imaam doon wax nag loolu mooy ànd jullit kenn ku ne war na mën a wuutu sa morom ci lépp yéen ñi bokk Sopp Nabi kenn ku ne war na mën a wuutu moromam ci këram ci dara du jib waaye di nuyu suñu woykat yu baax yi itam bi suñuy jarbaat yal na yàlla fay leen yiw maa ab nasis ku leen bàyyi woon xel la ci it ku am xel bàyyi leen xel kon aji bàcc
wax daa nga bëgg a sori nit ku baax la nit ku yiw la nit ku sell la yàlla yàlla fal ko cat ku joxe cër la itam ku mën a nëbb boppam ci lu bari ku modeste la aussi foofu maa ngi mën a joxawaa niroo jikko parce que yu bari sax du ko bëgg nekk yooyu xaritu imaam Cheikh Ahmed Tidiane aussi di kenn ci moom yàlla yàlla fay la yiw kon nag ci gàttal maa ngi ndokkeel di siyaare ci barke weeru koor bi waa groupe Sopp Nabi yëpp waaye di ñaanal yàlla ñi dawlu yal na yàlla jéggal leen ñi fi des di leen ñaanal yàlla nañu fi yàgg di leen ñaanal yàlla bu mu nekk suñu mujj koor allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. lii imaam Ndiaye wax moo ci nekk te moom bu ñu la ko joxee ngay borom xam-xam macha allah ñu rafetlu ko dañ lay bàyyi nga commencé sa mbaax sa yaatu moo tax ñu ne ubbi waaye nag dama la bëgg bàyyi ñu dugg ci thème bi dëggal nit ñi ba ca kanam bu demee ba cate bu desee bu mu mënee sànni ñaari kàddu ma sànni ko bu ci xajuli ñu ñaan lépp lu fi ruus yàlla doon tawfiq tey si rek aafiya ndaje mi yàlla bu mu doon suñu mujjee daje yàlla na ñu gisewaat ci barke Seydina Muhammad yàlla yàlla fekk ci saw lam sam yàlla yàlla jubal sa kàddu li ngay wax yàlla dugg ci xolu nit ñi ñu ne ñëpp àndandoo ñu jàngal ko yéene waale ko suñu bopp fatiha ak salat al fatihi yàlla gindi ko gindi ñu ba ñu jëlee fi yiw aca bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيد البشر سيدنا ومولانا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه نجوم المهتدين ورجوم المعتدين وأزواجه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين آمين. صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bi ñu sante yàlla borom bi subhanahu wa taala julli ci soppe ba sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara waaye di leen ndokkeel nuyoo bi ak ziyaara bi ak ndokkeel bi ñu ngi ci jiital sangu gox bi sangu jotaay bi mu di Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Haydara Misbah mi ngi ci biir jotaay bi ndax xelam ak xolam mi ngi fi laata maa yegsi la may woo ne ma gisaguma la yegsee boo ma ne ko maa ngi ci yoon wee xat waaye ku ne xam ne ni yaramam dafa xaw sutante toogaay bu yàgg bi du ko mën ma ne ko boo waree yewee ko rek man nga dem incha allah su ma paree dinaa jaar ci daara ji kon ñu koy jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi di nuyu soxnaam yi nga xam ne ñu ngi ci biir jotaay bi di Chérifa Koyo Haydara ak soxna Aïcha Diallo di yóbbante nuyoo ak ziyaara di ko teg ci seen loxo di nuyu ajima yi nga xam ne ñoo nekk ci suma wet jiital ci imam Khalifa Ndiaye aleykum salaam wa rahmatullah di ko ñaanal yàlla di rafetlu kàddu yi nga xam ni dafa jëfe xadiisu yonent bi alayhi salaatu wa salaam xayrul kalaam maa qalla wa dalla yàlla yokku te barkeel di nuyu tam imam Saar di borom xam-xam di ko jox itam wàccuwaayam di ko ndokkeel ci téere bi nga xam ni mi ngi koy wax léegi da muy wax ci lu jafe xam imam
Sène Mouhamed Lamine Sène ci xam-xam boo xam ni bu jafe la lu lëcc la boo xam ni lu xamantu moo koy def waaye xam-xam pur moo koy def nit dina am xam-xam nit dina am xam-xam bañ koy tagg ci xam-xamam te du peeg miraas moom branche spéciale la kon ñu ngi la ciy ndokkeel yi wax ñëpp képp koo xam ni loolu yitteel la ko rek tabarakallah bu contacté la di nuyu imam Sarr moom it di ko jox wàccuwaayam ak imam Salih ñam majo ñu ngi koy jox wàccuwaayam moom it ci di ko ndokkeel ci yar beeg dal gi tabarakallahu ak imam Khalifa Diallo ak imam Moaz Dieye moom ndax yegsi na wala déet ñu ci yoon bi di ñëw nga waroon a ànd waaye mu amoon tuuti empêchement moo woon a ci yoon bi ak sina ak sëñ Diop ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar ak Xuseyni Diop tabarakallahu ak ñi nekk sama gannaaw yëpp Serigne Mbaye Diouf ñu lay nuyu di nuyu itam xaaj ba dikkee di beral nuyu itam sunu doomu ndey sunu xarit sunu seex muy al imam Cheikh Mouhamed Lamine Sène yàgg na du tey du dem du démb la tabarakallah ca Jamono FM wallaay ndeysaan lay ziara bu baax wallaay ndeysaan tabarakallah yonent bi moo ñu boole muy boole bu am solo ñi nuyu sunu doom yi nga xam ni ñoo doon tàgg yonent bi tabarakallah waaye bala ñu leen nuyu ñu ngi jaajëfal Oustaz Faye ci taxawaay bi ñu ngi lay sant di rafetlu sa taxawaay di la ñaanal yàlla mu yokk tabarkeel Adja Fat Bintou wax na ma sa taxawaay ak tabarakala ni nga mel ci moom yàlla fay na yiw te tabarakallahu kon ñi doon tàgg yonent bi di sunuy doom tabarakallahu Ousmane Sow ñu ngi lay jaajëfal bu baax sa waajur kenn la ci ñun tabarakallahu yàlla barkeel la ba muy yegg yàlla na ko weesu ndax nag tabarakallahu moom ku ne xam na ko ci xam-xam ba ak bëgg yonent bi di nuyu itam sunu doom jooju di Lamine tabarakallahu nabien di nuyu sama xarit yi sama soppe yi muy soxna yu baax yi la yaakaar naa wéetuma ci dëkk man jigéen ñi ñooy sama xarit bi maam ñooy sama péete ñooy sama farandoo waaye damay jël néew bi rek teg ko ci sunu jigéen sunu xarit muy Adja Fat Bintou Ndiaye bala ma wax dara damay wax sababu jotaay bi ndax ki gis te xamul wala mu dégg te xamul man naa amuk jaaxle waaye conférence bi bés bi man maa jàpp date bi man maa ko sabab maa ko ko sant maa ko ko may ñaanuma ko itam nag maa ne ko comprendre du ngeen conférence waaleykum salaam ñoom mas affaire jéy maa ngi lay nuyu fekk boobu yegsee ko mais comprendre du ngeen conférence dinaa la dugal ci suma calendrier même bu dee dañooy lal basan sax dinaa ñëw defal la conférence mu nangul ma ko pour que ñi xamul xam ni nii la demee kon nag tabarakallahu ñu ngi koy nuyu di ko ziar ak bëgg yonente bi moom ku koy wax loolu wax ji yàqu la waaw bëgg yonente bi Adja Fat bi jaay loolu wax ji yàqu la te tabarakallahu
yitteem yëpp comme ni ko imaam wax sànq boo ko séenee muy dox mi ngi dox fi service sopp na bi muy guddi muy bëccëg waaw bu lay wax ngeen di wax lu ngeen di wax bu daaneel lu dul la ko tudd baa mu tàmbalee te tabaarakallah kon nag yàlla nga yàgg uuf yàlla nga yàgg boot yàlla nga yàgg jiite te yàlla barkeel rek am solo di beral nuyu itam Seyda Soxna Thiam ci xam-xam bi ci kàddu yu daal yi te rafet tabaarakallah ci jàngale bu set bi ñu koy ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér te barkeel kàddoom mu mel ni nag ñu ngi bëgg guddi waaye bu jéggul nag ñu ngi bëgg guddi waaye bu jéggul ñuy waxtaani nag actualité thème bi actualité la jamono bu nekk muy xaq dëkkandoo xaqul jiwaar mu doon fàttali boo xam ne dañ koy tàmbalee doore ko ci sunu bopp ndax fa dakkir fa inna dikra tanfa'ul mu'minin du ñu fi wax lu kenn mës a wax du ñu fi waxi lu bees dañuy fàttali waxi yàlla ak yonent te it ginnaaw bi ñu sàkkoo ñaan ci ñëpp ñu ñaanal ñu yàlla lépp lu ñuy wax yàlla rekk tax ndax nettali waxi jàmm jarta xugguliku jarta rëyal kaala lantinoor nag moom amul droit ci téye diw waaw mboolem kuy borom xam-xam sa wareef mooy nga jot tali ndax loolu mooy mission bi la yonent bi sant ballighu anni walaw aayatan ñun ñëpp ci loolu la ñuy dox yonent bi moo ne jottali leen ma jàllale leen ma sama kàddu donte benn aaya la yal na yàlla def nag sunu kàddu am jeexital ci mbooloo te nag looloo tax na du daje bu ca amul nag jaratu ko ñu bañ a def rek conférence ba de neex na waxtaan wa neex na doo ca mën a nettali dara doo ca mën a jële yóbbal bu la mën a yóbbu ëllëg bu fekkee ni nag dañuy wax ni nit baatu wolof la nit dafa tënk lu bëri mooy jëmm ju ami cër jëmm jooju nag dafa am lu koy alimenté muy ruux boobu nga xam ne mooy alimenté jëmm ji dafay am lu muy représenté ci jëmm ji te loolu rek la yàlla soxla ci moom jëmmi doomu aadama nga xam ne li ko composé mooy ay cër la koy alimenté moo di ruux boobu la yàlla soxla ci doomu aadama waaye ruux boobu itam la seytaane soxla ci moom su fexee ba ruux bi sell looloo ko jikk waaye bu sàgganee ba seytaane xajamal ruux perte moo tax yàlla giñ ci giñ ñu rëy yàlla bu waxee moom yàlla mi moom jaam ñi doy na sëkk ñu gëm ko xam ni moo wax te lu mu wax dëgg la waaye bu bëggee jox wax importance daf koy giñ moom yàlla daf koy giñal yàlla ngi giñ wa shamsi wa duhaaha والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل
إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طهاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. xoolal yi ngi ñu rëy rek jawaab bi mooy qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. yàlla borom bi subhanahu wa taala mi ngi giñ ci jant bi bu ne dang ne tay yar nañ ba lu waay doon nëbb mu feeñ. yàlla ngi ci giñ. yàlla rek moo am sañ-sañ giñ ci mbindeef. yàlla rek moo am sañ-sañ giñ ci mbindeef moom mi ko bind. ku dul yàlla sañoo ko. yàlla rek ko sañ. képp ku ko def ku dul yàlla bokkaale nga. lépp loo giñ ci lu dul yàlla bokkaale nga. boo giñee ci ku dul yàlla bokkaale nga. jullit bi ci yàlla rek la am droit giñ ci. billahi wallahi tallahi. barke yonent bi sax du giñ. kenn du giñ ci yonent bi shirk la bokkaale yàlla la. c'est que giñ ci yonent bi mooy shirk asama ku dul yonent bi. kon doomu aadama kenn du giñ ci moom. kenn du giñ itam ci leneen lu dul doomu aadama yàlla rek ko say. yàlla di giñ nag ci jant bi su demee ba ne daan di giñ ci weer wi su demee ba ne nay leer nañ bu tolloo ci fukki fan ak ñett fukki fan ak ñeent fukki fan ak juróom yàlla ngi ci giñ mooy alqamar. ci tënk di giñ moom yàlla di giñ ci yi mu giñ ba agsi ci jawaab bi tontu li yàlla xamul li muy giñ lan la. qad aflaha man zakkaha. mi ngi giñ ne yàlla moom yàlla bakkan bi sell te set texe na mucc na. kon nag naka la ñuy def ko sunu bakkan sunu ruux sell bokk ci bakkan yi yàlla tax muy giñ. qad aflaha man zakkaha. waaye wa qad xaaba man dassaha. yàlla mi ngi giñ ci bakkan bi nga xam ni borom dafa sàggan ba bakkanam tilim ba dootul yëg yàlla. te bokk na ci liy jur loolu mooy càggante doomu aadama ci topp bakkanam. dafa am loo xam ni dafay wowal xol. lënd na buy tegu ci xolu doomu aadama ci ay mooy yàlla wala caaxaan moo koy waral. bu fekkee ni yaa ngi ma joxe ci exemple kuy déglu musique par exemple. jamono bi ngay déglu musique di ca bekk dafa am benn lënd boo ñuy wax raan. dafay benn couche la day tegu ci sa kaw xol. mu mel ni meuble boo bàyyi ci sa néeg 24 heures nettoyé wuloo ko dafay am poussière buy tag ci kaw. boo ñëwee boo rëndee sa baaraam da nga gis ne fii dafa poussière. 24 heures laa la wax nga bàyyiwaat fomploo nettoyé wuloo bu beneen poussière bi yooyu day dal ci kaw. day dem ba meuble bi dootoo xam ne couleur xol doomu aadama noonu la mel. ci kii mooy yàlla soo mooyee yàlla noonu lay def ci sa xol. wala ngay xool di seetaan lu mel ni mbóosóor télévision yi di xew ci weeru koor yi ay sketch yoo xam ne ay comédie rek la bokk na ci liy jur loolu.
muy xawlu zuur mooy waxi mbóosóor nga di ko déglu mu lay reetaanloo jamono bi ngay bég di rey fekk mi ngi rey connexion bi dox sa diggante ak sa borom te yëguloo ko parce que rox bi jamono bu ne dafa war a am connexion digganteem ak boromam bokk na ci li koy alimenté julli ci la bokk di déglu alquran ci la bokk di jàng alquran ci la bokk di toog ci jotaay yu mel ni ci la bokk loolu day alimenté connexion bi dox sa diggante ak sa borom bi ci gën a fort nag mooy julli ndax was juddu waqtari su ko defee jamono bi ngay déglu wala ngay seetaan sa film di ca bëgg di ca kontaan fekk am na benn lënd buy muuru ci sa xol te yëguloo ko moom la ñuy wax raan kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun loolu la ñuy wax raan lënd la benn couche lënd boo xam ne day ñëw di lalu ci sa kaw xol bi muy lalu du fekkee doo zikar doo julli doo dang alquran loolu moo koy nettoyé su fekkee doo def loolu day dem ba sa xol dafay wow bu ñuy wax yàlla bu dee kuy waaraate la daf lay tàgg daf lay déranger bu dee alquran la booy zappé télévision ba àgg ci waaraate wala nga tey gaaw a dindi parce que bëggoo ko dégg fekk boobu feebar dugg na la sa xol wow na bëggatoo dégg ya daf lay soof yàlla na ci yàlla musal loolu nag li koy dindi zikar di tudd yàlla istighfar astaghfirullah la ilaha illallah salatu ala nabi comme ni nga xamante ni sopp na bi noonu ngeen koy defee ñu lay doxee lu baax seen responsable moral nga xam ne mooy Cheikh Lamine tabarakallah xol boobu nag bi nga xam ni mooy alimenté jëmm ji mu doog a nekk jëmm joo xam ni dafay daagu di dem di ñëw di yëg kooku la ñuy wax nit kooku la ñuy wax nit moom la ñuy wax insaan kooku la ñuy waxtaane tey moom nekkinam ak ñamu nekkal kooku la ñuy waxtaane nekkinam ak ñamu nekkal jëmm ji ma la wax nag mooy ki yàlla gën a fonk ci kaw suuf muy doomu adama yàlla li mu am ci ay mbindaafoon ay milliards yi mbindaafoon mu tànn ci nit mu gënal ko xam nga sa première dëkkandoo mooy kan ah jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu sa première dëkkandoo mooy yàlla sa première dëkkandoo mooy yàlla moom mi la bind xam nga fu mu commencé ànd ak yow dëkkaale ak yow bi nga nekk ci sa biiru yaay moom rek la fa doon fekk jaaral la ci toq ma nii lumbu deret soo ko yàpp mu ci ay yax sol ca roox nekk ak yow di la dundal ci biir yaay foofu kenn fekku la fa ku dul moom di la jox ngay lekk di la jox ngay naan moment boobu nga nekk ci sa biiru ndey ku la fa fekk ne la am na beneen monde bu dul bii nga da nga naan ko déedéet fii la àdduna yam yàlla moo xereñ sa dara manqué mu ànd ak yow ba nga judd dama koy dëgg mu ànd ak yow ba nga ganee àddina nga ñëw ci àdduna daal di fàtte biiru yaay parce que foofu na mu doon yaatu ak la muy neex bi nga ñëwee ci àdduna ba xàmmee jàpp nga ne fii kat moo dàq foofu jamono bi nga ñëwee àdduna moment bi ngay ganee àdduna am na ay sew-sew mais dama bañ mu jël temps bi nga demee ba xàmmee papa xàmmee yaay xàmmee ñi nga dëkkal di yëg di xam bànneex di yëg lu metti ak lu naqari ak lu neex dem ba yàlla jox la xel mu ñor xob
ba nga mën demal sa bopp jëmm jooju nag la yàlla di wax mooy al aqil al buluug ki am xel te majeur kooko moom kàddu la ki majeur bu dee góor la wala jigéen la wareef bi ne ci moom bi war ci kawam bés bi nga xamee ni majeur na ci bëccëg boobu bu dee jigéen la lu waroon ndeyam war na ko bu dee góor la lu waroon bàyyam war na ko bi maana dañ lay bindal ay bàkkaar ak yiw yàlla borom bi subhanahu wa taala nag mooy sa première dëkkandoo kon sa dëkkandoo yi jiitu cëri ci la bokk sa jëmmi bopp ji la bokk bi ci topp xam nga mooy ban mooy malaayika yi la yàlla booleel bis bi nga majeure ci góor ak ci jigéen yàlla daf lay boole ñaari malaayika Atiid ak Raqiib ndax xam ni kii ci ndeyjoor lay féete kii ci càmmoñ say dëkkandoo di tàqali ko yow ba keroog sa ruux di tàqali ko sa jëf ñu ànd ak yow te yàlla ko xereñ la gis nga malaayika yooyu nga xam ni kii day nekk gauche boo defee lu sofaanu mu bind ki nekk droite boo defee lu baax mu bind dañuy relevante ñii xëy bokkul ak ñuy gon te ku ñëw dootoo ñëwaat dañuy bay ñu xaritoog yow ñooñu say dëkkandoo lañu waaye jullit yàlla defal na ko avantage boo xam ne moom rek moo ko am ndax ki nekk ndeyjoor mooy chef ki nekk càmmoñ soo defee sofaan ki nekk gauche war ko bind du ko bind tant que ki nekk ndeyjoor jox ko ndigal daf naan ko xaaral fii ak 3 heures de temps moo tax xeetu yonent bi ku ci góorgóorlu rek tabarakallahu 3 heures de temps xaar ko bu tuubee nga bàyyi bu bind su fekkente ne tuubul nag fii ak 3 heures de temps 3 heures de temps yi matee ñetti waxtu nga bind benn bàkkaar benn te léegi nit def bàkkaar tuub bàkkaar bi ñu bindal ko yiw ci façon bi mu koy tuubee bu fekkee ne ki nekk ndeyjoor yow mi war a jëf lu baax di jullit jamono bi nga yéenee pour jëf benn la ñuy tëj jëfa ko de da nga yéene rek pour ñëw ci conférence bi déjà noteel nañ la benn yiw te jëfa ko de bu fekkee da nga dem wàññeeku sax ñëwatoo am nga benn yiw déjà yàlla moo baax ci ñun ci xeetu yonent waaye boo xasee ba jëf nag yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na ci fukk la yàlla di tàmbalee jëm ba juróom-ñaar téeméer baalu ko ila macha allah caisse noire kon loolu kenn xamul la ca ne caisse noire yàlla yàlla moo bëri le du jeexal te amul lu bon moo tax boo jëfee benn ba bon da la koy delloo waaye comme lu baax rek la am lu baax yi moom day baaxite rek dina jox ki nga xam ni nag moo nekk ci ndeyjoor soo yéenee mu def benn nga jëf bu commencé ci fukk jëm juróom-ñaar fukk jëm juróom-ñaar téeméer wàllu soob yàlla loolu julli nekk ko li gën a néew ci ki ñuy bindal yiw mooy fukk ko ci gën a néew te yàlla may na xeetu yonent bi alayhi salaatu wa salaam yow mi juum def ñaawteef boo ko tuubul boo jullee yàlla jéggal la boo saraxee mu jéggal la
boo doxee mbokk mu jéggal la ndax innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat waaye nag ki nga xam ne nag moo ca topp ci tënk mooy ñi la yàlla boole ci kër gi ci famille bi ci quartier bi ci koñ bi ci liggéeyukaay bi ci voyage bi ñooñu ñëpp ay dëkkandoo lañu alquran yi li dem wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an yàlla nee na nga xam ni maa la bind te nga nangu ko te jaamu ma te bañ ma bokkaale ak dara wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an gis nga boo ñëwee ci kanamu yàlla defal bàkkaar yu toll ni asamaan ak suuf lu bàkkaar rëy rëy ak lu mu màgg-màgg ak lu mu ñàng-ñàng yàlla xool say dossier lépp di ay bàkkaar mu xool ni musoo koo bokkaale benn yoon mu jéggale lépp dugal laa ca ak lu bàkkaar rëy rëy ak lu mu bëri bëri yàlla nee na soo ñëwee ba xool say dossier fekk ba ca bokkaale ba jéggal la lépp tàbbal la àjjana te du ma rànd xam yàlla nee na bàkkaar yépp lay baale ba mu des bokkaale yàlla laa yaxfiru an yushrika bi naka la ay tàmbale sax inna allaha an yushrika bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha kay jërëjëf kon nañu moytu bokkaale yàlla nañu moytu bokkaale yàlla te mooy di jox cërub yàlla ab métaphore ci façon bu mu mënti doon nag ci ngiñ yi léegi ñëppay bokkaale yàlla ñëpp seen sëriñ dañuy giñ képp ku bëgg a wax dëgg sax da ngay tëb yàlla jàpp nga ne boo giñëwul sa sëriñ loolu giñe du dëgg te boobu ci bokkaale yàlla la bokk na ci bokkaale bu soobee yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu soobee yàlla ak yonent bi yaa ngi bokkaale yàlla léegi nag bàyyi nañ bu soobee yàlla sama sëriñ dañ naan sax bu soobee sëñ bi bàyyi yàlla loolu mooy bokkaale yàlla di jaamu ku dul yàlla wala nga jël cërub yàlla jox ko métaphore yàlla ne bàkkaar yépp dinaa ko jéggale ba mu des boobu boo ko indaale ci bàmmeel du ma la ko jéggal soo ko indee ci sama kanam du ma la ko jéggal waaye boo ko tuubee da nga ma jéggal tuub rek mooy tax yàlla jéggal la waaleykum salaam wa rahmatulah wa mu ne inna allaha la yaxfiru an yushrika bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha kon ku ko doon def tuubal gaaw boo tuubee mu jéggale waaye boo ko tuubul ba dee ah yàlla ne boo ñëwee loo def gisuma loo wax déggu te yàlla neen soxla ko ci yow dara maa uridu minkum min rizqin wa maa uridu an yut'imuni dal quwwati matin waaye yomb na waay yomb na jox yàlla li moom yomb na képp ku la wax lu lii mi ngi lay sànq te jullit war na fexe ba xàmmee ba xam ki koy nax ak ki koy teg ci dëgg mu ni nag
wa bil walidayni ihsaanan yow jëmm ji ginnaaw lu jiitu benn dëkkandoo ci dëkkandoo yi sa ñaari waajur ñooy dëkkandoo yi gën a foor ginnaaw yàlla say ñaari waajur ñooy dëkkandoo yi gën a rëy ñooy gën a foor wa bil walidayni ihsaanan mbokk yi ngeen baal ñu tuuti rek dafa am ku gaari fële 547 صفنا بإذن الله صفينا بإذن الله صفينا بإذن الله صفينا بإذن صفينا بإذن الله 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 أجانا سب الله بريزيدانت سب الله أجانا في سب الله نفيسة سب الله بريزيدانت سب الله أجانا في سب الله صفينا بسب الله صفينا بسب الله صفينا بسب الله أنا صفينا بسب الله أنا مرجع سب الله أنا مرجع سب الله صفينا بسب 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 الله أنا سمدي سب الله أنا سمدي سب الله أنا سمدي سب الله أنا سمجاي سب الله صفينا بسب الله صفينا بسب الله صفينا بسب الله قرأتنا في الأخبار عن النبي المختار أن أفضل الأذكار لا إله إلا الوخل لا إله إلا الله الله لا إلا الله الله إلا الله الله لا إله الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله خان الوقت say waajur ñoo ca topp wa bil walidayni ihsaanan yàlla fonk leen lool ndax fi ñu la féete bindaa foon féetewul la fa ku dul yàlla gannaaw yàlla ñoom moo tax yàlla gàll ci yet lu rëy yonent bi ne képp ku say waajur jëppi yàlla jëppi yàlla ci yàlla musa nee na ku say waajur jëppi fii laa lay gaawee mbugal ci àdduna te boo ñëwee ma continuer mbugal ba kenn du la yërëm te léegi xale yi dañuy foye seen waajur dañuy caaxaane seen waajur yi rawatina xale yu jigéen ñi seen yaay yi morom lañ leen def morom lañu leen def te nag yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa am cër bu mu jox waajur kenn mënu remplacer yaay ci doom kenn mënu remplacer baay ci doom sëriñ loo am wilaaya ak loo am cër ci yàlla bu waajur jëppi sëriñ mënu laa yéeg sëriñ mënu laa defal da ngay am ngërëmul waajur ba noppi soo amee ngërëmul waajur sëriñ bu la ñaanalee yàlla na yonent bi alayhi salaatu wa salaam daanañu takk xare bay waaj a dem mu am ñenn ñi mu seet bi ci saxaaba yi ne leen dem leen ngeen toppatoo seeni waajur ak jihaad bi mu foore
mu ne waajur yi nañu rafetal jëm ci ñoom ku respecté wul sa waajur doo respecté waajuru jàmm. yaakaar naa ni kuy taxaw di saaga yaayu jàmbur respecté woo sa yaay ndax boo saaga yaay muy saaga la yaay. moo tax yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na bàyyi leen di saaga seen yaay yi. ñu ne ko naka la ñuy saaga suñuy yaay nit naka lay saaga yaay moo ne mooy nga jàkkaarloog sa morom daggal ko mu daggal la yow kay yaa saaga lu sa yaay. ah këcc topp wa bidil qurba jege ñaale yi tante yi nijaay yi bàyyi tax yi frère yi sœur yi ñooñu ñoo ca topp ndax ñoo la gën a jege. fonkal say mbokki yaay fonkal say mbokki baay fonkal ñi nga bokkal ndey ak ñi nga bokkal baay fonkal ñi nga bokkal ci meño ak ci geño ak ci meen ndax ñi gën a jege ñoo gën a yey al aqrabu awla wa bidil qurba wal yataama yàlla ne na ngeen rafetal jëm ci jirim yi lu jafale ci jamono ji. jirim mooy ku ñàkk wuy jur te fekk majeuragul léegi-léegi nga gis ko si kii moom weex tàll mu naan man jirim laa si kii mu weex tàll nga ne jirim jirim mooy ku woy juróom bu góor génn àdduna te fekk majeuragul ñooñu yàlla ne na ngeen rafetal jëm ci ñoom. yàlla dafa fonk jirim te nee na bépp kër goo xam ni jirim ma nga fa ñu koy maltraité nee na jirim jooju nekk ci kër gi ñu koy maltraité dana tax yàlla du wàcce yërmande ci kër googu. bu yërmande yàlla wàcc musiba rek fay am. wal masaakin nee nañu rafetal jëm ci miskin yi. wal jaari jël qurba mooy dëkkandoo yi junj naa ko léegi mooy dëkkandoo yi nga xam ni da nga bokk ñoom ci géeño mbaa ci meen rafetalal jëm ci ñoom jox leen seen xaq jox leen seen gëdd. wal jaari junub mooy dëkkandoo yi nga xam ni dañoo sori mbokk bu sori te dëkku leen da ngay rafetal jëm ci ñoom. wa saaxib bil jann ak ñi nga xam ni ay àndaale lañu benn ngeen di tukki wala ngeen bokk bureau wala ngeen bokk marché bu ngeen di jaayee wala ngeen bokk marché bi ngeen di dugge wala ngeen bokk di tukki ci aw yoon ay dëkkaale ngeen te ngeen di sàmm xaq yi dox seen diggante ba kare ngeen di tàqale ko ba fii ñu toog ni kenn ku ci nekk sa dëkkandoo morom ñu sàmm xaq yi nga xam ni moo dox suñuy diggante ba rek ñu fi jóge. gis nga jullit dafa civilisé bu fekkee topp na li ko yonent bi wax mooy doo tooñ kenn doo lor kenn doo gêné kenn doo def kenn lu ko naqari loolu mooy melokaanu jullit mooy comportement jullit te loolu la ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. mais lan moo tax du ñu roy yonent bi njàngale yonent bi nañ ci delluwaat parce que jikko yi yàqu na kenn xamatul nit ñi la ñuy dund ñu ngi dund insécurité te insécurité bi gën a garaaw mooy der koo xamalul dara lu dul lu baax nga xëy yàq ko kor ñi xamul ci moom lu dul lu baax nga xëy wax ci moom loo xamante kenn dootu ko bëgg a xool te xamaloo ko dara looloo xew fi mu ne nii dugal YouTube dugal ci réseaux sociaux yi
lu ne ngay dégg ci koo xam ne gor boo xam ne kenn xamalu ko dara nga xëy yàq ko yàqal ko ba dootul jar dara nga jàpp ne loolu yow dana la jikk te gis nga yàlla ku maandu yàlla nee na bàkkaar bu ngeen indi ma jéggal leen waaye seen diggante du ma baalal kenn bàkkaaru moromam kon nañu mooy tonte tey bàyyante xel waaye ma xormaalante waaw wabni sabil étranger yi ñi nga xam ne dañu jóge seen réew ñëw ci sa réew ñooñu dañu gaaw tumuranke yàlla ne nañ leen bàyyi xel rafetal jëm ci ñoom nañ leen bàyyi xel ndax dañu gaaw tumuranke dañu gaaw jaaxle réew moo xam ne amoo fa papa amoo fa yaay amoo fa bàjjen amoo fa frère nga ñëw di daan sa doole nga am fa problème moo tax gis nga léegi-léeg nga dem léeg-léeg nga dem ci prison yi ñu mat a bàyyi xel ñu am ñëw ci réew mi am fi problème te amuñu ku leen taxaw jaamu yàlla bu rëy ci nekk parce que yàlla moo ko digle jaamu yàlla bu rëy ci nekk ndax koo xam ni wéeruwul fenn amul fu mu wéeru amul ko ko mën a jël avocat mais dafa am problème ay bokkam nekkuñu ci réew mi te dara yëkkati ko lu dul daan doole yàlla ne ñooñu bàyyi leen xel ñooñu ñooy ibni sabil mooy étranger yi na ngeen rafetal jëm ci ñoom dimbali leen da nga ci gis koo xam ne da ngay jël liggéeykat ci sa kër jël benn booy mu nekk dëkk ci beneen réew nga liggéey la ko ba weer jot doo ko fay parce que xam nga ni kii amu fi bàjjen amu fi nijaay amu fi ko taxaw kenn du ko defaan waaye xoolal sa diggante sa borom yàlla dara du koy échappé te dara du ko rëcc te mi ngi ne jàkk di xool waaye yàkkamtiwul nag yàlla yàkkamtiwul de xam nga lu tax yàlla dara du ko rëcc dara du ko rëcc moo tax mu mën a seetaan yàlla li tax mu mën a xam nga léegi-léegi nit ñi wax ay wax ñàkk xam moo koy waral mooy lii yàlla du ko seetaan yàlla ko mën a seetaan yi nga loolee du ko seetaan seetaan na lu ko yées seetaan na lu ko yàlla seetaan ba ñuy rey ay yonentam di seetaan ba ñuy rey ay waliyam ku mën a seetaan moo tax gis nga bu ñu la defee loo mën a fayu défendre sa bopp def ko de bu fekkee wóor na li ne yaa ngi jàkkaarloo koo xam ne tey fii daw dong mooy tax ñu mujj sumbil say daal waaye yàlla gi seetaan ñu may gaañ wóoru dawal bu fekkee daw yi tax ñu mucc wallaay dëgg ngóor la yàlla day seetaan moo tax moytu lu baax la di nga gis ku dëkk ci koñ bi wala ku dëkk ci gàtt bi ñu tooñ ko ba pare tëj ko yàlla di seetaan parce que ëllëg lay àtte alaysa allahu bi ahkami yàlla yàkkamtiwul de yàlla du seetaan lii ngay nga toog ñu tooñ la ba pare wëlbati ko tëj la te dañ laa tooñ ñëwal la doole moom rek la mëne nag loolu rek la mëne yàlla mëne rek la seetaan rek la mëne waaw lépp yow man xëyam waaw mot tamit wallaahi parce que moom dara du ko échappé te yàlla du fàtte lépp mi ngi ci lawhul mahfuz mu gardé ci ordinateur bu mag boobu bu malaaka yi ñëwee ak seen i dossier ca bibliothèque bu rëy boobee di lawhul mahfuz fa lay gardé lépp mooy ordinateur am dara du rëcc dara du rëcc bu ci topp wa maa malakat aymaanukum seen employé yi yow mi yore société ay waay bu ñu liggéey ba weer bi dee fayal ñi nga liggéey ñoom yow mi yore jànq ci kër bu weer bi deewee gaaw ko fay bu baax
yonent bi mu nekkee ci sukuraat ñaar la dénkaane insisté ci muy julli ak ñi nga xam ne yéen a ngi leen di liggéey loo ngeen yore seen i responsabilité as-salaa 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 wa ma malakat aymaanukum. aleykum salaam wa rahmatullah. la salaata wa mamlukan ndax mooy ibaada bi nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na bu ñuy vérifier jëfi jaam bi moom la ñuy jëkk a xool bu nu ko xoolee mu yéwén yonent bi ne lépp mën na yéwén waaye bu ñu ko xoolee julli yéwénul nee na dara dootul baax kon ñu góorgóorlu ci julli xam nga lu tax yàlla dafa fonk julli julli rek moom la ñuy xool mu baax yépp baax xam nga lu tax bu ñu xoolee julli mu baax yéwén yi ci des yàlla da cay am tolérance du vérifier mi ngi mel ni yow ngi jógee voyage wàcc aéroport ak say valise ñu ubbi valise bi ci gën a rëy xool ko forut nekku ci dara nekku ñu bàyyi yi ci des waaye bu ñu xoolee benn valise fekk ci forot dootuñu bàyyi sax sa portefeuille xam nga lu tax bu ñu xoolee julli mu yéwén ñu bàyyee ca des parce que yàlla ku mu xool douane la boo xam ne ku mu xool say bagage fekk ci forot yàlla douane la bopp ku mu xool say bagage fekk ci forot ak ku mu doon ndax kullu ibnu aadama xata wa xayru xataa'iina tawwaabuun kon nag bokk na ci li yonent bi mujj dénkaane assalaatu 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 fonk leen julli te di matal rukoo yi ak sujjoot ya sàmmonteeg la ca aju yëpp tey julli ca waxtu yi ba ko ñaareel mooy ndénkaane yi njaboot gi seeni doom seeni jarbaat seeni emploi yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na koo liggéeyloo ku mu doon balaa ñàkk ma fer na nga ko jox àqam léegi nag da nga ciy gis koo xam ni day jël jànq jal ko am fóot muy fóot suba ba ngoon jot bu ngoonee nga attaqué ko xuloo tappas ko ngir bañ koo fay te ñi koy def ay jullit lañu ñi koy def ay jullit lañu nee nañu te bokk na ci li nga xam ni yàlla daf cay maandu mooy xaq bi dox sa diggante sa bopp koo amel xaq ku mu doon bu ëllëgee xaalis amu fa or amu fa jamaa amu fa yonent bi alayhi salaatu wa salaam toog na ak saxaaba yi laaj leen ëllëg yowmal xiyaam ñan ñooy ñu perte manil muflis ñu naan ko ki nga xam ni dafa doon commerce ba yàgg mu daanu wala boo koo xam ni da nga amoon bu ku ne wax sa yonent bi ne leen ëllëg ñi perte mooy ñi nga xam ni
dañuy indi ay xaqi jàmbur kii nga amel kaa nga amoon kële nga amel tuur deretu kii jël xaq kii lekk ñàpp kii triande kii indi say julli indi say koor indi say azaka say aj makka ñu atte la ba nga naagu ci dem aljanna ay pelent ñëw waqifuhum innahum mas'ulun pelent yi ñëw pelent yi dàq pelent yi dàq yàlla ne woo leen alsan bi ma leen mu ñëw woo leen kumba jóg ma leen mu ñëw ñu ñëw taxaw ay pelent ñëw na fi de kii nee na danga ko ameloon payoor fayoo ko mu xool nga xool muy diw ma nga doon fóotloo te fayoo ko jànq ba woon ci kër ga ah sa emploi ba la doon liggéeyal kii nga xool ko muy ka nga sàccoon kii ka nga triande woon kii ka nga tuuroon deretam amuloo loo fay lu ñu say yiw yàlla di jël say yiw di leen jox koo amee xaq ku mu doon yiw nga koy fay parce que xaalis bu sa yiw jeexee ñi nga ameel te sa yiw jeex ñu jël seeni bàkkaar yi la des bala nga leen ameel maris bu fekkee sa yiw jeex nga desay bàkkaar foo jëm yàlla ci yàlla musal yàlla neen yonent bi ne alayhi salaatu wasalaam na ngeen bàyyi xel ñi ngeen yilif na ngeen leen bàyyi xel te sàmm ak bi dox seen diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Jibril saa su ne bu ñëwee ne ma na nga bàyyi xel dëkkandoo yi saa yu ñëwee ne ma sa borom nee na nga bàyyi xel sa dëkkandoo yi nee na ba mujj ma njort ne dëkkandoo su génnee àdduna dana doon dëkkandoo ma dem ba njort ne dëkkandoo su génnee àdduna dëkkandoo dana ko doon ma zaala Jibril yusini bil jaari hatta wanan annahu sayuwarris kon dëkkandoo lu mat a bàyyi xel la dëkkandoo lu mat a sàmm la ba ci rajo bi ngay déglu wàññi ko ba mu yem ci sa nopp boo amee écouteur takk ko waaye di tànqal nit ñi tax ki ngay tànqal bëggul dégg li ngay wax bëggul dégg li ngay déglu ak yeneen ak yeneen ak yeneen baare koñ bi di musique malade bi ci kër gi yaa ngi koy empêché baare koñ bi malade bi ñu war ko yóbbu hôpital du am fu mu jaar pour génn ba foofu maare day taal yooyu yëpp am na fa te ñu koy ay jullit lañu ñi ñu bokkalul diine sax du ñu def yu mel noonu waaye ñun jullit yi ñoo yore càggante gi ñooy tooñante ñooy xasante ñooy jëwante ñooy turante ay deret lu ñaaw lu ne ñu ñoo koy def te ñu ne ay jullit lañu te ñu ne ay jullit lañu kon nag ci tënk rek dafa mel ni ci waxtaan wi imaam gis nga yaakaar naa benn page la naa wax moom benn page ñu ngi kon dañuy wàcce suñu kàddu li am solo rek mooy li ñu fi wax mu néew mu bëri mu am jeexital yàlla na yàlla defal dégg ak taw parce que li ñuy wax bu ñu doon wax ren ba déwén bu jeex li am solo rek mooy li ñu fi dajale li tax ñu def ko mooy sàkku yiw ak yokkute suñu wàllu diine waaye yokk suñu diggante ak suñu borom loolu rek lañ fi doon wut yàlla na ko yàlla defal jaahi sayyidil wujuud sallallahu alayhi wa sallam amoon nañu yéene wax lu ëpp lii amoon nañu yéene mu gën a yaatu waaye nag dañu fi am ay gan dafa wu ñu jox leen seen cër ñoo am ay bokki daara yu yegg si fi te am nañ fi kàddu li nga xam ni moom lay faral di wax sama mbokku daara yi mooy li nu bokk
nanu ko rafetal ndax loo xam ni mënoo koo jeexal te yow miy wax ni nga amee ñu la saf ñoo xamante ni bëgguñu nga noppi am na ñoo xamante ni noonu nga leen soofe bu ñu sañoon nga noppi ki nga xam ne mu ngi sa wet ngay wax te joxoo ko moom am na ñoo xam ne moom rek la ñu bëgg a dégg bu ko defee rek fa tabarakallahu kenn ku ci nekk barkeelu rek ndax gémmiñ bi am barke kàddu gi yàlla def barke yàlla ko xam ko defee rek yàlla dafa di dëggaat topp Adja Fatou Bint Rasoul Ndiaye ñu ngi lay ndokkeel di ndokkeel sopp na bi yëpp di ñaan seen ànd bi yàlla na barkeel na yàlla na gën a barkeel yàlla na gën a yaatu yàlla na yàlla dugal ci loxoom dugal na ci loxoom waaye tabaarakallah yàlla na gën a baax ñu ngi sant imam yi ayima yi ñu ngi leen di sant fa tabaarakallahu bokk ngeen bokk ak ñun jotaay bi wéttali ko li may faral di wax rek léegi-léegi da ngay gis koo xam ne day ñëw ci jotaay bu mel nii war a mën a toog wéttalante waaye faw nga xaaral rek nga dem def ak def présence te boo demee da ngay dem taal sa télé toog ci seetaan ay jotaay bi moo gën tabaarakallah yàlla yàlla dafa dégg ak toog wa axiru daawaana an alhamdulillah ñaari Mouhamad Lamine Seck ñoo ma seq Abdul Amin Cheikh Mouhamad Seck est-ce que fa tabarakallah macha allah alhamdulilah kon nag moom mën na am lu demee nii parce que siisul xatul soxorul bi muy wax léegi sama xamanteeg moom booba bu West Foire amee it booba melagul nii xam-xam moo ñu boole ak Seydina Muhammad ma invité ko ci jotaay boo xamante ni bii ay ñoom maam Ousmane Sy rahimahullah El Hadj Boudou Thiam ñoo fa doon toog première nuit ba mu fa toogee bi ñu waxtaanee ci Seydina Muhammad ba noppi ba ma yeewoo bari naa yegg fii waaye nag bàyyi nga fi trace de parce que li nga wax ci dëkkandoo wax ko jëlee ko ci rasulilah te mu ànd ak tey lool man nag dañu naan kañe faw mu gas oustaz Mor Thiam ñun ñoo ko dalal fii moo fi numéro 1 war a def conférence waaye li ma ciy ñambaas nag mënta ñàkk ndax bu ma ko deful bu ma génnee fii ay yat dana bare wala maa taal sa moto bi dañ ma solo loolu Ousmane doomu may tuuti rek ma defal leen dama leen daan defal jox kilifa yu baax yi ngir rasulillahi nag kii du conférence bu ma fi may toog fii naan thème bi nii la ak thème benn la déedéet dama leen daan bégale rek laa leen di bégal 5 minutes rek joxe micro yaa seydal kaw nañu taalal ma xam ngeen nangu leen sama taxawaay yëpp waaye wax la na ngeen tam damay toog de Oustaz Moussa bi kaay jël ajj يا سيد الكونين يا علم الهدى liggéey bii de boo watul kooram tey kooru tey gi bu dikkee bu ñëwul fii taal lii woo ko mu ñëw يا سيد الكونين يا علم الهدى loolu diit maa ngi leen di nuyu sopp na bi maa ngi leen di nuyu ñi fi nekk ay borom xam-xam lañu yii may wax nii dina leen yëngal ngir seen cofet ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye du loo xamante ni dafa leen di jàngal déedéet يا سيد الكونين يا علم الهدى li may bëgg a bàq bàyyi Fatimatu bintu Rasulillah bu fekkente ni sopp ngeen ko toogaay bi yàgg na jóg leen tuuti rek après ngeen toogaat jóg leen ma xool أنا جبت سيدنا محمد يا سيد الكونين يا علم الهدى li may bàq mooy sangu àddina ak àllaaxira waaye mooy alamal huda bamtu ko ba wax la mooy alamal huda يا علم الهدى ya alamal huda imam Bac Samb da ngay tagg Rasulillah mais nee naa gaañ yi képp ku gis alamal huda yawmal qiyaam di nga tàbbi àjjana ndax mooy drapeau Seydina Muhammad بدك سيدنا محمد يا علم الهدى ma wax ni sama turandoo mooy
saaxibu taaj mooy saaxibu buraaq waaye mooy saaxibu alam mooy borom drapeau bi. yaa allamal hudaa. ay waay def leen fi màggal Seydina Mouhamed bokkal Seydal da waay. yaa sayyidal kawni yaa allamal hudaa. huwa allazi ba'asa fiina nabiyana رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال مبين كوكو يعلم الهدى. يا سيد الدنيا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثل في التوراة ومثل في الإنجيل كزرع أخرج شرقه فعازره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع يغلب بالكفار دمر معك الآية يا رحمة للعالمين وعزهم ويسلوا يرمني ويعزهم ويسلوا كتب من رسول الله. يا غاية الآمال يا مجلي سدا. لما خلاص في رسول الله في بابت اللولو واي. يا رحمة للعالمين وعزهم وإحنا اللولو يا غاية الآمال يا مجلي سدا. تقول تعود ما في اللولو بغينا قالوا رسول الله بخير. يا مجلي سدا. يقول يا مجلي سدا واي. يا مجلي سدا. إمام يا مجلي سدا دفعك القرآن في بكفي. يا مجلي سدا. مجلي سدا ودمج اللغة لو كنا فيلي بيننا في ركوي فيلي. يا مجلي سدا. ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون. يا مجلي سدا. ويؤتون الزكاة والذين بآياتنا يؤمنون. يا مجلي سدا. الذين يتبعون رسول النبي الأمية. يا مجلي سدا. الذي يجدونه مكتوبا عنده في التوراة. يا مجلي سدا. بالمعروف وينهى عن المنكر. يا مجلي سدا. سبتر الله بمدك للير ديك لندم تخو ما يفعل من رسول الله. بك نالت الآفاق كل فضيلة. دمني بمدك لني جد باخ لني جد سيفيليزاسيون لني سيفيليزم. بك نالت الآفاق كل فضيلة. ديك يا رسول الله نالت الآفاق كل فضيلة. جنير دق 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 وأنا سيد بابا وقت إن رسول الله قرر كل قدر غير شيء يلتبي. بك نالت الآفاق كل فضيلة. صن جنير ما قلت رسول الله جنير. وتشرفت لما جنابك خلدا. واي باخ ديكنا واي لما جنابك خبدا يلتبي بيقولي لا دين لير لا دي مالي واخ لو لم يلوح في فضاء الكون ترعته تبقى البرية في سماء الله. الله أكبر. وتباشرت بالخلق آمنة الرضا. آمنة الرضا بتدعو آمنة وحل الله واي. آمنة الرضا. آمنة الرضا هي تدعو آمنة. آمنة الرضا. آمنة بنت وهب لا تدعو واجنا لو خلتك واي آمنة الرضا. آمنة الرضا. آمنة الرضا يلا نور ديوان. آمنة الرضا. تحوح آمنة الرضا يلا نور ديوان. آمنة الرضا. يلا نور وحل آمنة الرضا. آمنة الرضا. وحل آمنة الرضا. baal wax kat ñëpp baat bi xaw na sonn ndax ci ñu jógee waaye man dafa am lu daloon dof ba daf ma dal waa dëkk bi dañu ko tudde dof fasam rëcc waa dëkk bi yëpp takk seen fas di ko dàqali fasam moom mu toog ci kër gi moom mi ñu ne dof la benn doomu nijaayam fekk ko fa ne ko nag yow sa ndof bi ñuy wax nag gën na confirmé wu tey parce que sa fas ci ñu la koy dàqali nga toog ci kër gi mu ne ko bu ñu koy jàppee mën lañ koy indil kay jarul may dem. comme man bu ñu jàpp ku jàpp rek mën nga indi kon kay jarul may jël micro bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. imtisaalul awamir la yadur. Cheikh Lamine borom xam-xam yi jàngale leer wax nañ ne jëfe ndigal lor amu ci kon danañ yëkkati rek kàddu gu gàtt nuyu tant bi ndokkeel leen ci shahru ramadan al mubarak jaajëfal leen waaye ndokkeel imam bàcc wax nga fi tey wax ju rëy
jàngale nga fi tey bind bu mat a jàngale muy nga indi hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaan ci jullit ak bokk jullitam nan lañu war a mayante orma seen biir waaye nan lañu war a mën a jàmmalante seen biir ba dëkk ak dëkkandoo ak dëkkin mën a jekk mën a rafet jazakallahu xayr gis nga bokk yi lii mu fi waxtaane jamono june waroon nañ di ko waxtaane waaye rawatina jamono ji ñu toll lu way di wax rawatina ngay ab sénégalais war nga cee boole di wax jàmm ak di ñaan jàmm ak di fexe di wut luy bijji jàmm ci milim réew muy Sénégal ndax it am na lu fi xeeñ yàlla bu mu fi takk bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi alayhi salaatu wa salaam oustaz Mor sa xarit bi nga xam ne sa turandoo sëñ Lamine sa séddoo waale boobu doy na saa su ne nga xëy di bégal sénégalais yépp ci moom bi mu ñëwee madinatul munawwara awalu kalimatin alqaaha ayuha nnaas afsu salaam wa at'imu taam wa sallu bi leyli wa naasu niyaam loolu la sax nga bi wax dafa ñëw Médine nga ne léegi teeru beeg rythme beeg lépp yëngatu ñu koy déglu yaakaar ne lu na lay wax mu ne man jàmm rek laay woote ndax diine jii di diine lislaam ni ko yàlla tëggee ba tudde ko jàmm yàlla mi xam tey xam ëllëg lu waay jëndee jàmm bis dana ñëw mu jaay loolu lépp def ko ca te fa tabarakallahu dana xam ne jàmm rek moo ko jar réew mi ay boroomu njaboot ñoo ko séq jot na ku ne waxtaan ak sa njaboot ci biir néeg ci biir kër ci biir ëtt bi kuy génn nga génn ci jàmm fexewaat duggaat ci jàmm ak salaam ajaratu Ndey Faatu ñi ngi feddali sunu kóllëre ak mbooloo mii di ahbaabu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yéen a tànn sunu soppe bi Oustaz Lamine looloo gën a yaatu muy Seydina Muhammad ngeen jagleel ko seen bopp tudde seen bopp soppey Seydina Muhammad moo gën a wóor nag ndax seen maam ja Seex Seydil Haaji Maalik bi ko mag ñi testé bis laaj ko ne ko waaw Maodo yow ma xiyaam tey bu la yàlla na tuwoon tey ngay ñëw tey dossier yëpp bari mu lay laaj dossier ban dossier ngay présenté ñu yaakaar ne daara yi taaloo nag wala mën a julli gaat wala mën a woor nga wala mën a dox mbokk ga wala mën a lay wax mu ne dossier bi ma ëpp yaakaar mooy sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa koy présenté ndax ci laa yaakaar mu jàllale ma kon yéen ñii war ngeen a mën a tax yàlla jàllale ñu tey jàllale ñu ëllëg su doon sama sago ndey abi ku ne damay tudd turam ndax ndey Faatu mii daf may wax toujours fu ngeen toll ci man ci cofeel ak ci yéene ak taxawaay waaye nag seen njiit muy seen imam bu ma jaaree ci moom rek mel na jaar naa ci ñëpp imam Bàcc nañu ñaanal soxna si mu gudd fan ndax li mu wax ne sopp na yonent bi ak ñi mu ànd ak dëgg la nañ ko ñaanal yàlla mu wér ndax li mu wax ne laxasaayu nañ pour liggéeyal yàlla liggéeyal yonent bi liggéeyal lislaam dëgg la ku weddi demal ca jàkka jee nga xool dañ ko def ci ay moquette te noonu lañ koy def ci yeneen yi biir ak yeneen yi bërëb yi yeneen bërëb ñoom bu jigéeni Sénégal yépp meleen na ñoom kenn du jooy yaay Khadija kenn du jooy yaay Aïcha maa ngi leen di jégalu nag tey daara yee xewle woon te xam ngeen ne man yàlla dafa ma nattu bokk ci ñi nga xam ne dañoo nekk ca daara ya donte munuñ ca daara waaye nabi wa jaahidu bi as ndaw woote Sénégal yëpp woote ko ñu waroon dajale 1 milliard tey ci biir réew mi ci liggéeyu boobu ci laa nekkoon moo tax ma yéex a ñëw waaye alhamdulilah bu ma fi fekkee dara kon nag
maa ngi nag joxe information 1 milliard bi motagul waaye bañ fay jógee am nañ lu jege 600 millions ak yeneen yi ñëw ak yi ñëwagul pour Koki incha allah dana mat ñi ngi gàttal suñu kaddu di gërëm oustaz Mor Thiam bu baax di ko ñaanal yàlla wér ak gudd fan di nuyu suma mag Mass Dieye suma magum daara Mouhamed Lamine ak imam ak Chérif ak bokk yëpp hada wa billahi tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu ki bëgg rasulillah bëgg waagal rasulillah jàng alquran ëllëg fa ker di ñàkk ñoom danañ fa am ker yàlla na yàlla boole te ne am ci ker ci béréb yooyu ñu ngi nii bu baax sama soppe bopp Cheikh Lamine Sène dama ko faa wallahi azim dama ko faa kii sama njaboot ñëpp xam nañ ni du ma déglu kenn fajar ku dul moom ba léegi sama soxna day xëccoo ak man rajo bi dafa ko bëgg ci sama xol ngir yàlla yi kese oustaz Sène naan moom ñoo bokk benn daara ñu jàngee ci daara sëñ Moxsin Diop ca Ndar ñu bokkaat nekkaat fii jàmmalaay ba yàlla dogal léegi mu am ci leneen lu mu nekk man tam ma am ci lu ma ne waaye waxtaan yu ñu fi dégg yàlla na yàlla may ñu dégg ak topp ak jëfe yàlla na ko yàlla defal ajaan day faatu li oustaz Seck wax léegi nii wallahi dëgg ku bëgg rasulillahi ku koy dund nga ku koy yëg ci sa jëmmi bopp waaye ku bëgg asaatiis yi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu woowu yàlla yàlla fayal ñu leen jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nee na bala ñuy dem ci décor bi kii moo koy wax. nee na mi ngi nuyu imam Serigne Oustaz Mor Thiam ndax dafa nekk nit koo xam ni daf ko fonk ba salaatu ala nabi yi nii def sax daf koy sonal tout le temps ni ko dugalal ma ko nee na di ko bañ te waaye moom xam ngeen mission bi ko sunu borom subhanahu wa taala sant daa iman mi ngi tourné moo tax nag nee na loolu moo tax nag mu invité ko ni ko waa sopp ne bi dañ la sopp ñoo ngi lay seetaan saa su ne tey nag na nga ñëw ñu jàkkaarloog sa kanam ndax ci écran bi rek lañ ko daan gis. nee na ay bu déggee nga dugal sa salawaatu yi dañuy ñaan di sant di gërëm di laajte tey nag ñu bëgg a jàkkaarloog sa jëmm ji moo tax nag. nee na yéen waa sopp na bi oustaz Mor mi ngi nii kon ñoo ngi lay ñaan nga di taxaw ci seen kanam ñu jàkkaarloog yow gis la seen soppe bi ngeen doon laajte mi ngi nit. nee na xool ni muy xoolee rek di mbokkal ndey ak baay wala mag di mbokkal ndey ak baay. nee na ay soxnaam sax xam nañ ko. nee na heure bu nekk la koy woo ci téléphone. bu fi nekkee bu génnee réew mi saa su ne mi ngi jokkoo ak moom. mu ni xam nga li teraanga du rëy la mu ni dama lay may bis. xam nga lii kon lii moo ko waral. amin imam Bàcc Samb yaa Fatou Bintou nee na mi ngi lay ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yéene ji nga am ak sa bëgg-bëgg ci diine ji yal na la yàlla may mooy boo ko mën a àggalee ci barki alquran barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nee na mi ngi ziar imam Sène nee na musul tàntu mukk te imam Sène ñëwul ci tànt bi nee na day ànd ak soxnaam sax ñëw. ñëwul sax pour jël fi kàddu wala mu ñëw fi pour ñu xam ko wala dara day ñëw rek ngir sopp nabi ak colère gu leen yàlla boole. nee na heure bu ko woowee rek mu sol dàllam ñëw. kon imam Sène yaa Adja Fatou Bintou Rasoul nee na amul sa fay yàlla mi am sa fay yal na la fay. nee na mi ngi siyaar mbokk yi fi nekk ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ak képp ku mën a doon rek nga ñëw fii nee na mi ngi jël loxo xolam di la ko jox imam Mass imam sëñ Mass Sène Mass Dieye kon naa feewa nee na mi ngi ziyaare parrain bi di ko nuyu nee na jox na ko loo xam ni tànt na ba mu des
waaye nee na bëggul kenn yëg ko yàlla rek la bëgg mu yëg ko. nee na teraanga yi nga fi gis yëpp moo ko ko jox te yàlla rek tax. nee na te fii rek la leen yàlla boole rek waaye ànd bi yàlla moo mel noonu. nee na mi ngi ziyaar ñaari rakkam yi nga xam ne moom ñoo bokk benn baay. nee na muy ñaanal rakkam ji nga xam ne bàyyiwu ko benn yoon. nee na bëggul ku ko tudd nag waaye dinaa ko tudd. ndax gise yombul. te fii dañ fay daje kenn xamul kenn. nee na rakkam ji daal bàyyiwu ko benn yoon du guddi du bëccëg. tey nee na ndax tey bu yàlla dogalee ma guddee àll bu ngeen ko gisee du ngeen ko xam. nee na moo tax nag ma bëgg ngeen xam ko ndax yéen waa sopp na bi yéen la ma yàlla booleel waaye kee la ma yàlla booleel ci mbokku deret. nee na alalam musul jug ci sopp na bi sallallahu alayhi wa sallam. di ziyaar rakkam bee mu àndal moom itam. xewle say mbokk toog dafa neex ñu gis leen. xewle gis sa. ñaan rek moo ci des yàlla ñu yàlla defal husnul xaatima jotaay bi yàlla na ko yàlla nangu su ko nangoo yàlla na ko ful mboolem li fi wàcc ci yiw ak tuyaaba yàlla na ko yàlla tasaare ci Sénégal ak fu jullit nekk rawatina suñuy way dawlu yàlla na yàlla jéggal leen te yërëm leen ci barke fukki fan yi nga xam ni moom la ñu jeexal tey muy fukki fanu yërmande ndax alayhi salaatu wasalaam moo wax ni shahru ramadan awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun min annaar fukki fan yu njëkk yi yërmande la fukki fan yi ci digg bi njëggal ko defee ñu def ñaan Adja Ndeye Fatou ñëw leen ñu ñaan bu ñu ñaanee ñu bàyyi leen ngeen saafara. ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين بسر وببركة وبرحمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.